asalaamaaleykum gars yi j'espère que vous allez bien moi ça va super bien tey dañu ñëw pour def beneen vidéo tey bi nag dama leen woon ni ñuy entraîner ce joueur ba mu comme pro yi ñi nga xamante ni ñoo gën a ay si Efootball tactiquement parlant et tout ni ñuy entraîner seen joueurs yi ba seen joueurs yi dañuy ay bon lu simple la te yomb en fait jarul ngay yokk sa bopp yow manuellement joueur bi so da ngay bës voilà tout d'abord pour entraîner joueur bi foog nga yokk niveau bi ba pare après nga soog kaa progresser te pour yokk niveau yi am na 10 000 XP yii nii ngay gis 1000 li compte bi bees donc yii laa yor donc yii laa yokk ba pare voilà instant bi yokk naa Messi ba mu fees voilà léegi yokk naa ko du feeñ fii mais instant bii nii yokk naa point de progression yi les points de progression yaa ngi ni 48 Messi foofu la point de progression mi yem léegi damay dugg progression joueur voilà léegi au lieu ngay jël di yokk fii nii ay tout loolu mën na tax joueur bi dooleem bi du normal wala loolu mooy indi comme Messi nga yokk passe bi ba mu sës wala but bi ba mu sës loolu mooy indi ay Messi comme du mën daw bu baax wala du mën passe yenn passe yi wala tourner contrôle de ballon du baax donc pour def aussi simple da ngay bës action wala jeu bi da la ko defaral da ngay bës attribuer automatiquement boo bësee rek da lay indi compétence normale Messi normal compétence am normal comme lii nii mooy compétence bi Messi normal voilà vous voyez ngeen gis ni yëpp day tax Messi day si jeu bi day nduroog ak Messi dëggantaan ak dribble capacité dribble am passe accélération puissance de tir yooyu yëpp ak dóor bi et tout voilà mu ngi nii boo leen xoolee contrôle de balle am tenue de balle normal passe à terre finition tamit comme boo ñëwoon la yokk finition yi nii finition yi mën na ëpp nekk comme 99 wala dara mais taxul Messi bu jàngal kan day dugal mais du mën a daw du mën a passe voilà passe yi day raté lu si bëri et tout du mën a tourner gaaw comme Messi ni nga ko xamee léegi nga bës procédé en fait lii lu simple la te yomb lii rek ngay bës yokk Messi instant bi voilà instant lii lu nekk équipe bees et tout moo tax joueur bi instant normalement Messi bi 99 lay yem 99 voilà vous voyez 99 yokk naa ba mu sës boo xoolee instant bii nii Messi compétence am normal lay yor yoo xamante ne voilà vous voyez avant mag actuel bu yéen gis yii nii yëpp voilà yii yëpp affaire lu simple la te yomb voilà maa leen jaajëfal ci vidéo bi ngeen seetaan ma ne wax ngeen like vidéo bi ngeen partage surtout ngeen awoon dina ma jàppale bu baax a baax ma gën a développer chaîne bi et tout voilà merci